mbokk yi ginnaaw bu ñu leen nuyoo amaan mbégte contentement saa su ne ñu ngi faral di jàkkaarloog yéen ci li nga xam ne moo di différentes plateformes yi nga xam ne moom la ñuy ànd ak yéen ci actualité bu ci mel ni Thiowli Sénégal ak Wëndeelu TV à chaque fois ñu leen di ay naanaan di fas yéene waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moo di actualité tey nag ñu dalal koo xam ne nii qu'on le présente plus muy Flash Mo nekk koo xam ne nii c'est l'un des meilleurs tiktokers fii ci Sénégal mën nañ ko wax ndax nag gis nañ ay vidéo yoo xam ne dafa viral ci TikTok bi mais gis nañ actualité tamit ni mu ciy doxee di wax li nga xam ne moo di dëgg comme ni ko Sénégal yi bëggee tey ñu dalal ko fa seeni waxtaan ak moom ci influenceurs yi ginnaaw bu ñu jugee ci mariage boobu nga xam ne moo di Viviane Chidid di maye doomam ñu gis influenceurs yi gisuñu leen ci benn ñu gisaat ne tamit am nay polémique yoo xam ne jaar na ci mais laataay loolu tamit dañ wax ci li nga xam ne diggante viam lan moo ko dugal ci TikTok ak ba mu egg ci fii nga xam ne moom moo di influence bi nga xam ne mën nañ ko tabb ne bokk na ci meilleurs yi nga xam ne ay tiktokeur la Flash maa ngi lay nuyu di la siyaar. waaw maa ngi lay fay di delloo ziar di nuyu waa chaîne bi yëpp di leen jaajëfal bu baax di kontaan tamit seen déplacement fekk si ma tey fii suñu kër ngeen may laaj tamit lu am solo. bon Flash Mo tamit benn créateur de contenu rek benn jeune la boo xam dafay nekk ci réseau yi di bëggal gars yi. waaye tamit di xool li nga xam ne tamit moom mooy actualité ci wax tout le temps. bon nag au début naroon ma dugg ci TikTok parce que yàgg naa yor application avant c'était Musical.ly. après mu dem ba à un moment donné TikTok ñëw. après may gis sama morom yu bëri di ci nekk. et tout mais nekkoo loo xam ni sonal na ma de trop et tout. au fil du temps may dem. benn jour ma toog studio doo def benn vidéo. di foo. naan pourquoi pas ma continuer vidéo yi di bëggal gars yi di wax ci actualité yi donc loolu la ma affaire bi dikkee. ba ma yegg si fi ma yegg si fii quoi. d'accord mu nekk lu am solo mais ñu gis ne à chaque fois da ngay dikk ci contenu yoo xam ne nii maanaam tey bu coow amee. yow da ngay xool fa dëgg nga nekk nga taxawee fa. ci bëri dañuy gis ne tey sénégalais yi parfois ñoom fu ñu ñëmewut a wax moom Flash day ñëw waxee foofu noonu. wala lu ñuy xaarandi ne tey kan moo ko war a wax moom bokk na ci ñi koy wax lan moo la may loolu. waaw parce que tey y a un mot qu'on appelle ñu ne mot influence xam nga tey si jamono bi ñu nekk nii tey booy influencer da ngay influencer ci lu baax. tamit ci dëgg. parce que tey mënoo nekk ci réew yàlla may la benn capacité nga war a mën a génne li nga xam ne moom mooy dëgg nga xëy nëpp. d'accord yaa ngi dégg. pour man tey en tant que tey su ma choisir ne man waxkat laa. tey lépp loo xam ne am na dama cee war a wax. dëgg la parce que bu xasee ba génn. nekkatul lu ñuy ñëpp lu ñu war a wax la. moo tax ma ciy wax. moo tax lépp loo xam ne gis naa ko. ak lu mu mënti doon bu doon ba président sax laa la wax. bu def woo lu mu war a def damay taxu jàkkaarloo internet bi média yi wax ci. waaw parce que man je suis là pour ça. mais Sénégal wax fi dëgg dafay métti est-ce que tey ni ngay waxee dëgg googu noonu maa ngay gis yenn yoo xam ne wax dëgg la nga taxaw wax ko carrément dugal ko sa TikTok est-ce que tey yaa ngi ci am ay menaces yoo xam ne ni dañ la ci topp. du jeex parce que réew mi dafa métti. du jeex. yàggul dara ko nañ ma rond-point yof ay pël bëggoon ma jam. kon men bu doon lébu yi tey maanaam tey leneen ngay dégg. déet waay waaw c'est parce que maanaam benn vidéo bu ma doon def la boo xam ne sax man ak Samba Yoro Do ñoo ko defal yàgg na ma dugal ko. mais gars yi xaaruñu ba fin vidéo bi ñu attaqué ma. d'accord yaa ngi dégg damay recevoir ay saaga ndey ay suma la ko jee. des fois nit woo ma téléphone saaga ma ndey xam nga. des fois da ngay dox sax mais booy dox da ngay dox ak xam nga rek. dem yàlla rek mais doo xam lu ci mën a fekk. lu ne moo am ci réseau yi dañuy def liggéey rek mais bon. affaire bi métti na daal doy na waar. mais réseau yi yéen a ngi ci gagné quoi maanaam tey TikTok bi mi ngi leen di fay wala tey genre publicité yi mi ngi dugg. waaw publicité yi mu ngi dugg macha allah mais bu dee TikTok fayul Sénégal peut-être live yi ngay def si réseau yi moom moo lay may tey que nga am ay fleurs wala ay diamants yi nga xam ne tey di nga mën a récupérer. mais yi passe à part ça may ñu ne parce que TikTok Sénégal tey mun naa ne tey bu dara xewee dañ naan influenceurs yi. même bu dee réseau yi. ma ko ne wala waaw tey TikTok Sénégal fayul. mais tey amaana que tey dara bu amee influenceurs dañuy soxla pour ñu publicité leen. mais tey même ba ci journalistes yi. ba ci politiciens ak képp ku mu ci doon. ñoom ils ont besoin des influenceurs parce que tey dañoo nekk ci benn affaire boo xam ne on n'a plus le temps de regarder la télé. on est plus connecté sur les réseaux. soit YouTube soit TikTok soit Snap wala Instagram. moo tax tey ñi nga xam dañoo nekk ci réew mi. foog ñu jox ak influenceurs yi. xam ne influenceur c'est un travail. mais du ñëpp ay influenceurs. d'accord dogguma la foofu te yàlla bu la dee doog. influenceur nga wax ñu ci bëri dañ naan yéen du ngeen ay influenceur parce que nee nañ Sénégal fii bu amee influenceur on peut dire c'est Wally Seck. wala ñu ne Youssou Ndour mais yéen da ngeen a def seen bopp ay influenceur de trop est-ce que tey yooyu noonu mi ngi leen di daal quoi. waaw xam nga le nom influenceur je me dis que tout le monde est influenceur. si métier bi nga ne. d'accord parce que jaaykatu yére bi. mu ngi influencer à ce que clients yi ñëw jënd. dëgg la donc influenceur la ci place am. man influenceur la ci sama réseau maa ngi influencer nit ñi à ce que ñu am ay information yoo xam ne xamuñu ko woon. gën leen leeral. léegi tey bu ñu nee Wally Seck d'accord Wally c'est un influenceur parce que Wally moom mooy sol tubéy du ko wax kenn ñëpp sol tubéy. Sonko mooy toog ne lii ñëpp def ko.
comme bañ a dugub bi donc eux sont des influenceurs ñun ñi nga xam ne nag ñun ñoo woo suñu bopp influenceurs comme man nous sommes des créateurs de contenu yoo xam ne à travers nos contenus ñoo ngi siy influencer ay nit mais am na ñoo xam ne nag dañuy nekk ci TikTok bi di jël son di woy ñoon ils sont appelés à être des tiktokers ñu ay tiktokers mais duñu ay influenceurs mais nag ku ci am 1000 abonnés 2000 abonnés yaakaar ne benn star nga di romb nit ñi di jéem a jaay neex loolu ñoom la seen bopp seen problème la waaw loolu dina ci ñëw ñu ñëw tuuti ci mariage bi nga xam ne xew na barki dee moo Ndiaye mooy Zeyna Ndour doon def mariage ak Adama Bey alors léegi ñu gis ne yeneen mariage yi fi doon jaar influenceurs yi ñoo ci ëpp ñoo leen ëpp dugal vidéo ñoo ëpp ci xew bi gën cee fës mais mariage bi dañoo gis ne y a peu d'influenceurs wala gisuñ ko sax ndax man benn mbigi laa gis moo xam ne nii au moins gis naa ko ci mariage bi. ak engagé. waaw engagé te engagé dafa ñëw avec les bras croisés gisuñu dugal vidéo xanaa après mais gi lan moo tax dañ leen invité wul wala influenceurs yi tey dañ leen a téye parce que dégg naa am nañ si ñoo xam ne dañ leen a téye bu ñu ñëwee. waaw loolu am na ñoo xam dañ leen a téye ba ñu ñëwee dugguñu waaye tamit ñun duñu def fu ñu woowu parce que tamit nit balaa ngaa mën a dem fenn ñu woo la téléphone. dëgg la man boo bàyyee ba jour nga woo ma téléphone non dama am temps du ma ñëw. parce que dama naan boo ma yëgee. di nga ma woo 3 jours avant wala une semaine avant. dëgg la doo bàyyi ba jour bi ñëw. ñaar mooy Viviane moom waroon na ko leer lenn. que maanaam moom artiste la dem na ba doomam mi dugg ci milieu bi. kon waroon def benn sens interdit ci influenceurs yi. parce que tey je suis d'accord. bu ñu nee réception. réception bi mu am ay carte d'invitation yoo xam ni là c'est limité. mais quand ay influenceurs ñuy ñëw. ñu leen di téye c'est pas normal. parce que àdduna bu dul tey di ëllëg lu jar sóoraale la. yaa ngi dégg. te Viviane nit la comme ñëpp. Zeyna Ndour nit la comme ñëpp amul lekk bu muy lekk te ñun lekkuñu ko. amul naan bu muy naan wala fu mu dox te ñun doxuñu fa. c'est vrai donc pourquoi influenceurs yi maanaam ñi nga xam ne même invité wu ñu ñu am yëg-yëg. yaa ngi dégg parce que am na ñoo xam ne dañ naan seen xel peut-être de Viviane wala Zeyna de invité wuñu pourquoi pas ñu dem rek parce que nit day fàtte parce que des fois événement bu jotee nit ñi la gën a jege da nga leen di fàtte di xalaat ñi la gën a sori kon ñooñu bu ñu ñëwee je pense que rafet na ngeen bàyyi leen wala nga ne diw ak diw de bu ñëwee mu nekk nitu réseau wala nitu lii bàyyi leen ñu rawatina ku nekkul sax si nitu réseau parce que xew-xew la rek benn jour la day jàll mais ci ay porte moo raisonnable moo rafetul fii ku nekk am nga sa bés naa su ma rafetul lu d'accord je suis pas mais d'accord te xam naa ne ñaaw na ngoo mais pourquoi defoo ci vidéo wala da ngay bañ polémique di gën a jokk wala dara quoi parce que influenceurs yi am na ñu tee ci buntu bi ne gars yi duñ dugg parce que bëgguñ koy filmer te alors que mujjee nañoo filmer li nga xam ne moo di programme waaw def naa ci vidéo nag mais dama kaa dugal woo parce que moment bi ma ko war a dugal dafa am ku ma woo téléphone ne ma waaw yëg naa ni que yaa ngi dégg def nga vidéo ci te nangam su ma sañoon bu dugal vidéo ci yooyu parce que daf leen a jege d'accord looloo tax dugaluma vidéo dëgg la waaye defoon naa vidéo ci ñoom ba pare parce que man nee naa la comme lu ma rek amul lépp lu may gis ci réew mi loo xam ne c'est injustice la da waxuma ci d'accord waaw d'accord mais pour ëllëg yeneen yi nga xam ne moo di artiste wala mu nekk ko célébrité tey mu am programme yoo xam ne ni tey influenceurs yi dañ leen ciy génne te réew mi nag ku ko wax ba fësal ba ñëpp xamee la boo xewle yoon la ñoom influenceurs yi wala tey ñi nga xam ne moo di youtubeurs yi ñoo jàpp ci waaw mais xam nga tey boo nee Sénégal soo nee Sénégal rek Sénégal influenceurs yoo xam Sénégal amul lépp looy def te du woo influenceur parce que dans la vie tout est lépp communication la tey artiste bi gën a mag ci artistes yi bu defee musique sax day soxla influenceur pour ñu jàllale communication kon influenceur mooy lépp kon lépp loo def te boolewu ci influenceur daanaka defoo dara amul sens kon influenceur moom képp ku ko boolewu sa programme am nañ fulla ak fayda ak jom boo xam dañuy toog suñu ko tant que woo ñu téléphone ñu déplacé di ñëw ci ay mariage xalaat merci beaucoup ñëwal ma tuuti ci tiktokeur yi nga xam ne dañoo ne ci réew mi yéeg succès booy wax ak ñoom sax maanaam dañ leen xoolee de côté gauche maanaam ñu ci bëri sénégalais di naqaru loolu ñu ci bëri sénégalais yi naan yéen man lan moo leen may succès boobu noonu ba à ce point que bu nit ñi di wax ak yéen sax da ngeen di jàpp ne tey bokkutu ngeen ci réew mi wala nekku ngeen niveau boo xam ne gars yi fa lañ nekk loolu ma ci loolu tuuti waay waa influenceurs yi nga xam ne ñoo ngi ci réseau bi jàppee seen bopp ay star bëri na ñoo xam ne wàccewuñ seen bopp te simple ñu aussi man am na ñoo xam ne bu ñu lekkee sax duñ ñaan te influenceurs yi man li ma gën a métti dans toute l'histoire mooy ñoom jàppuñu si dara liggéey sax defuñu ko amuñu liggéey ñoom maanaam réseau yi lañ jàppee seen bopp te man je me dis dans la vie Wally Seck mii di woy sax am na si lu mu jàpp ci loo xam ne business boppam moo ngi ciy liggéey yaa ngi dégg bon ñi nga xam ne nag bëri nañ bu yëg succès ci jigéen ñi la ëpp na ci jigéen ñi nga xam ne dañ lay romb sax jaakaar ne yow ci àddina yow boo doxal nii daal wax tant que yow nuyu woo leen du nga nuyu démb rek laa ci mujj topp fi may liggéey ma daje Kiné Virginie mu mel ni ku ma xamul moom Kiné mel ni ku ma xamul te pourtant yàgg na maa romb du may nuyu d'accord est-ce que amoo woon problème te yow lu may doy amoon problème ak moom jigéen la sekk moom dara comme que yow daa ngeen nuyonte mu doon loolu bu doon man la koy def sax ñëw ko def na ko tous les influenceurs daje na ñëw Thiès maa ngi ñëw Abdou Blom yi influenceurs yi ñëpp Seydina ñëpp mu ñëw foofu nuyu kenn man rek la fa nuyu ak Seydina à part loolu jikkoom la loolu la mel
yaa ngi dégg te nit da ngay wàcce sa bopp parce que àdduna mooy li may wax rek bu dul tey di ëllëg lu jar a sóoraal la dëgg la kenn moomul kenn déedéet tey bu doon président de la république ñaata nit ñoo dee nekk si cimetière bi te ay pauvre ñoo leen sang dëgg la ah dëgg la kon tey kon nañu ubbi cimetière présidentiel wala dara mais ngay romb nit ñi mel ni ku leen xamul man je me dis que voilà quoi yéen yi rafetul yéen yi rafetul mais ba tey dafa mel ni ne yéen seen biir dafa mel ni jubóowu ngeen waaw jubóowuñu nag jubóowuñu parce que mooy loolu parce que booy dañoo mën a woote ci la nga xam ni du dëgg tey mën nañu ànd ak yow nii ñuy waxtaan bu subaa bu ñu génnee léegi ñu yàqal ñëw waaw ñu mel ni comme si kuy yàqante bëri na li ci mel ni njaayloo rek waaw njaayloo men njaayloo mel ne njaayloo bi dëkk Touba waaw non kooko gën a sopp waaw njaayloo gën a sopp ci influenceurs yi ci naka la njaayloo ngay woo téléphone pare goo mu coupé la moom njaayloo yooyu def ay def ah ngay wax sa fula wala nga am contrat boo ko bëgg a jox mu jàdd nekk ci leen waaw jaay moom nee nañ dafa ñàkk kersa dafa ñàkk kersa mais bu dee man la des fois dañuy ànd sax bu subaa ma woo ko mel ni comme du man ma dafa am ay rab dama yaakaar rab la am waaw dafa am ay rab yaa ngi dugg ci ko mën a fay non man damaa faale njaayloo man njaayloo lijjantiwu ma ko de bàyyiwoo ko xel non lijjantiwu ma ko sax boo ko donc xale yi dañ ko bàyyi xel ba ci tontu gi muy tontu moo tax booy wax ci moom dañ naan njaayloo yaa ngi dugg ci koo xam ne nii loolu na ko benn mu ne la ñaar waaye xam naa ne dafa nee nga bàyyiwoo ko xel non bàyyiwoo ko xel njaayloo mais tey boo ko doon wax mu wàcce waat boppam wala tey boo ko doon wax recadé waat ko lan nga koy wax moom njaay non njaayloo